bismil ilaahi xanaa sant yàlla rek bi mu ñu boole ci lii tey nag sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ndokkal ci bisam bu rëy bii nga xam ne ni mu ko waxee mooy bis bu gën a rëy ci li mu am ci àdduna muy bis boo xamante ne bii bisub Serigne Touba la ndax ñaanu Serigne Touba la ko nangoo ci moom mu def ko nag defal ko réew mépp defal ko lislaam jëpp kon daal suñu xol sedd na xoli murid yëpp sedd na xoli jurit yëpp sedd na xoli taalib yëpp sedd na. bis bii da nga koy méngaleeg ba ñu teg xeeru jumaa ji wala ba sëñ Moussa di inauguré raay bi wala ba sëñ Fall di inauguré jumaa ji wala bisu Massalikul Jinaan wala ba sëñ Abdoulaye di yokk jumaa ji ay histoire bi day am ay date bii nag dugg na ci date yooyu te du ci génn mukk ci àdduna ndax fu ne dana fa jógee jàng si li ci gën a am solo nag mooy kenn du fi jógee di dem ci réewi naari di ñëw di indi yeneen jikko loolu dafa am solo nga ne kon danañ jàng yar téye sunu taalibe suñu jikko du yàqu ci benn côté loolu mooy li jëpp solo di ko sant rek.